mbokk yi suivre les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci xibaar dañu koy dooree ak ginnaaw bi nga xamee ni kii di Badara Gadiaga chroniqueur bu TFM yëkkati woon na ay kàddu yu ñaaw maanaam ay saaga teg ko rek ci kaw ki nga xam ne moo di député du peuple mu di rek Amadou Ba. Ginnaaw loolee moom mi di Dame Mbodj ñëpp ràññee nañ ko lool moom Dame Mbodj nag bokk ci ministre yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal dinay indi ab réaction jëm ci ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga jamono ji nag ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko daal di koy teg ci kaw Amadou Ba mi nga xam ne jamono ji nag ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal. Moom ki nga xam ne moo di Dame Mbodj nag la mu xamle bokk na ci nit koo xam ne jamono ji sak am BFM des koy nattable nga taxaw di wax ak koo xam ne nekkul sa maanaam daal nekkul sa koo xam ne roywaay la ci yow benn yoon mu di rek moom Badara Gadiaga jamono ji nag moom Dame Mbodj di ko humilier bu baax a baax di wax ne rek koo xam ne sak am BFM sax dañ koy nattable jamono ji nag nga mën a taxaw ni yow yaay wax askan wi dëgg wala itam yow yaay corriger koo xam ne état bi daf ko fal mu nekk député du peuple muy wax ne daal kon Sénégal yi nañu yow bu baax a baax ci ñu bañ leen di nax saa bu nekk ndax benn nit bu mel ni Badara Gadiaga mën a taxaw ci ab télé waaye itam waa télé ba di ko jàppale bu baax a baax muy humilier député du peuple kon mën nañ ne daal jamono ji moom Badara Gadiaga saaga yi mu saaga Amadou Ba Sénégal yëpp la ko boole ndax Amadou Ba Sénégal yi daal ñoo ko fal def ko ci assemblée nationale mu nekk leen fa waaye itam nekk ndawul pencum ndawi réew ma moom nag kon kii di Badara Gadiaga bu ma nee taxaw di ko saaga devant tout le monde waaye itam ca TFM googee ñu ànd ca ñoom itam ne cell waxuñu defuñu dara kon mën nañoo jàpp ne TFM googee da cay jàpp bu baax a baax ndax kat bokk na ci télé yi nga xam ne wax nañ ne jamono ji doon na dooleel Adji Sarr ci jamono bi nga xamee ni ñu ngi koy maanaam daal menacé di ko booleeg Ousmane Sonko télé boobee lim nañ ci télé yi nga xam ne jamono ji nag ñoo doon dooleel bile projet bi doxoon ci Ousmane Sonko Adji Sarr kon moom ma ngay wax ne jamono ji nag li nga xam ne amoon na fa du ko bett benn yoon moom Dame Mbodj waaye daal simple Sénégalais bu mel ni Badara Gadiaga am njàngam soriwul am xam-xamam bëriwul mu mën a taxaw naan day corriger kii di Amadou Ba ba itam di yëkkati saaga jëme ca moom loolee moom Dame Mbodj ma ngi koy daal di naqarlu bu baax a baax ndax état bi fi nekk ñoom jamono ji nag liggéey képp la ñu tal te lu ñu nekk fii di wër ak wax waaye itam képp koo xam ne daal nekk nga li nga xam ne moo di ministre wala député ñu woola ci télé yi dëgg ngay wax waaye itam li réalité dëkk biir rek ngay wax waaye mel ni koo xam ne jamono ji nag dañoo àndoon ci régime bi fi jógee régime ba daanu narmeelu ñu nekk ci toroxtàngi tax rek ñu mën a jël nit ñi nga xam ne jamono ji ci jubal lañ nekk di leen menacer waaye itam koo xam ne daal dafay taxaw di saaga ab député waaye itam di saaga ki nga xam ne moo di premier ministre kooku daal nekkul koo xam ne royuwaay la waaye itam nekkul koo xam ne daal Sénégal yi war nañ ko di bàyyi xel. Dame Mbodj yile kàddu bokk na ci la mu yëkkati xamle ko jëme ci Badara Gadiaga.